حمدي وشكري لمن كل لسان لو ردا دون سوء جنين سلسان حمدي وشكري لمن كل لسان لو ردا دون سوء jërë ngeen jëf mbokk yi si fur seen groupe Khelcom communication noo ngi fii ci kër Serigne Saliou gi ci ziar turandoo Serigne Saliou yi di diwaanu Salihine ci kanamu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ci suba ba léegi ñu ànd ak yéen ci programme diwaanu Salihine ñuy jóge fépp ci biir réew mi ak bitim réew ngir fekkee bis bu màgg bii di ziar annuel bi nga xam ne moom la ñu amal ci kanamu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou fii ci kër Serigne Saliou gi. kon day mel ne waxtu wi ñu war a jàkkaaroog sëriñ bi jot na mbooloo mi waajal ñëpp indi seen i addiya ñëpp dajaloo toogandoo ci benn place di teewlu kàddu yi nga xam ne mooy jóge ci sëriñ bi ñëw ci ñoom lu jiitu loolu mbooloo mi danañ jébbale seen i addiya waaye jooyal seen i kàddu yi cant ci sëriñ bi ak seen i kàddu yi cofeel boo ko defee sëriñ bi yëkkati na ay kàddu yu am solo jëmale ko ci mbooloo mi ñu war koo jaare ci kàddu sëriñ Souhaïbou Ndoye Ridwane ma gën koo leeral gën koo sara mbooloo mépp déggandoo ko di kàddu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Saliou jëm ci diwaanu Salihine ginnaaw loolu it jëwriñ yi jëleen ci ay kàddu jëwriñ yi nga xam ne ñoo ko fekk woon ku ci mel ne sëriñ Cheikhouna Lo sëriñ Assane Sall waaye jëwriñ Souhaïbou Ndoye ak jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñ diwaanu Salihine ku nekk jël ay kàddu yu soñña yoo nga xam ne dañ koy amal ci kanamu mbooloo mi ci bisub ziar bi nga xam ne moom la ñu amal fii ci Touba ci kër Serigne Saliou gi le 17 juillet ci kanamu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou waa diwaanu Salihine daayira turandooy Serigne Saliou yi waaw Serigne Saliou Samb mii moo ko jiite àndi ko mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare ci turu mbooloo mii nga xam ne mooy diwaanu Salihine di mbooleem turandooy Serigne Saliou yi dañoo bàyyikoo nag fu fasantikoo ci réew mi am na ñu bàyyikoo Ndakaaru am ñu bàyyikoo Thiès am ñu bàyyikoo Ndar am na sax ñoo xam ne bitim réew la ñu féete ñu jàppoon bis bii nag ñëw ngir siyaar la ci biñ koy waajit jàng nañ juróom-ñaar fukki kaamil ak benn yoo xam ne dañ koo jiitale ñaanal ko seen turandoo woowu Serigne Saliou te ñoo ngi ñaan yàlla nangu ko te jotale ko ci yool bi fasaaleel nañ la ci yow mi it sunu borom defal la ci ak yàgg ak wér ak eggale sa yéene na nga ko yéenee barakatu Cheikhul Khadim kàddu yi nag ginnaaw buñ la ñaanelee nga yàgg fi te wér kàddu yi sant rek nee nañ moom la cant gi it mi ngi tàmbalee ci sunu borom mi leen bind waaye itam tawféex ji ñu am ci sëñ Touba ba ñoom ñëpp bi ñu xàmmee ñu fekk seeni waajur tudda leen Serigne Saliou nee nañ loolu xéewal gu rëy la goo xam ne ñu ngi ciy sant yàlla di la ko seedaloo di la xamal ne itam li ñu yéene mooy képp ku ñu tudde Serigne Saliou nga mën a bokk ci mbooloo mii ndax xam nañu ne turandoo kat kañ ko tuddee moo war a féete ca këram lépp liggéey bii nga xam ne ànd nañoo moom indi ko dañ koo def ngir dàkke ko sa bëgg te it noo ngi sant yàlla ndax xam nañu ne sa waajur wa ak sa jëmm ji seen liggéey weesuwul yar ak yare ak jàngal nit ñi ñu xam ne nag lii ab cër la ci jàngale moo tax ñu jëme ci seenub liggéey waaye loola ab taalibe buy natt rek bëgguk sëriñam la waaye la ñu bëgg mooy di xam la nga xam ne say ndigal la yuy bàyyi ko ci yow jëm ci ñoom luñ ca néew doole ñu di ko waaj di ca def la ñu man lii nag ak dàkk rek la mel na ne nag biñ ci egsee daje nañ sa sëg bëgg kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax di la gën a dénkaat mbooloo mi am na ci ay soxna yu ñu àndal yoo xam ne nii
seeni doom la ñu tudde sëriñ Saalix am na ci nag ñoo xam ne itam dañoo sopp sëriñ bi rek nekk ci biir mbooloo mi bu liggéey Xelcom bi excès ñu ànd ak dongay tërbiye dem def seenub dal la ñu man lépp ci ay xéewal ñu di ko togg di ko jox ñu nekk ca tool ya lii itam mooy dëgg-dëgg liggéey bi mooy xam li nga bëgg lu ñu man ñu di ko ci def loolu daal lañ ne woon naa la ko jottali ginnaaw bu ñu la santee gërëm la di santaat yàlla bu baax nag ci tur bi xam nañu ne yéene ji nga xam ne moo nekk ci seeni xol mënuñu koo biral seeni làmmiñ la ñu yéene itam ci jëfal la ko seenu man ak seeni cër attunu ko waaye nag noo ngi la koy xamal rek nga ñaanal leen sunu borom fu yéene ji egg seeni jëf man faa egg salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. seen sërëcë bi loolu na sërëcë ñu miin daal. alhamdulilah alhamdulilah. téere yi nii ngeen ko defee dafay faral di fàttali ñi jàppale ci liggéey bi ci téere yi. alhamdulilah mooy xaaj yi ngeen ko def. alhamdulilah xaaju Yaasin. xam ak sama. alhamdulilah alhamdulilah. alhamdulillah. Noo kaana xam na lim bi bu doonoon muqaddimaat. boobaa moom mu daal di mat. alhamdulilah naan ci gës bu téeméer mu wax bu téeméer. am na ci waaye lim bi moom gës boobu mu wax bi ñoo toll. tolloo. bu nekkoon téeméer la. daanaka muqaddimaat waaye nee na am na ci muqaddimaat. alhamdulilah alhamdulilah. daa delluwaat Xelcom ngir wéttalikoo gum leen wéttalikoo ci liggéey bi ngeen andi alhamdulilah ak tur wi alhamdulilah waaw nee na ak tur yi waaw waaw neen day mel ne loolu mu wax ne fa xasu kulli musamman min sumaahu sama nee na day mel loolu ngeen feeñal fii alhamdulilah mooy nit ku ne nee na day seen turandoo lii rek moo doonoon ak liggéeyam alhamdulilah alxuraan xasida yi alhamdulilah ne kon day mel ne nag jël ngeen ci ay cër de alhamdulilah alhamdulilah yéen nangu ko sun borom nangul nag yàlla nañu ca taas ba nangul ñu ñun ñëpp amiin amiin nee na li nu yéene nag li ñu jëf ci cër yi te yéene yi ci xol yi ëpp ko fuuf nee na mi ngi ñaan suñu borom nangul ñu yéene yi te yóbbul ñu ko nag ba yéene yi dab man gi ba man gi dab yéene yi waaw am na gaal yu nekk
waaw waaw alhamdulilah nee na woowoon na ñenn ci jëwriñ ñi sax sëñ Cheikh Gaye ak sëñ Lamine Diop ba ñëw nañ sax ngir bëggoon a jublu ci toppatoo téere yeeg séddale ko nee na kon lii taw feex la ci nee na kon mën nañ ko jàppoo yóbbu ko ci gaal yi mu ne am na café guñ leen topp tooloon ndax ak seegun na xam naa ni mi ngi bëgg egg. waaw nee na noonu la waaye nag diwaanu Saalihin nee na am na bu fi nekk fii de bu nekk ci Daaru Xudoos Xelkom mu ne mbaa bindaale ngeen ko ci leeram gi mu tudde sëñ Saliou waaw si biir daal ah bind ngeen waaw doon ko nee na ñi nga xam ne ay soppe lañ nag na ngeen ci bind kii muy président bi nee na ñaari baat yooyu yëpp na ngeen ko dugal ci kàddu yi muy soppe yi ak turandoo yi incha allah mu ne sax nee na kàddu yi nga daanele nag ci ñaanlu ci kàttan gi nee na moom la jiitaloon ci kàddu yi waaw nee na kon nañ maase te amiinu ko rek ci barkeem ku ko tudde ñun ñi amiin ñëpp maase nangu ñaan ñëpp maase nangu ñaan daa am ñu yees daa am ñaar ñuy yees sëñ Saliou ak suñu Mourtala sëñ Saliou ak suñu Mourtala dañoo bëgg jaajëfal ci jëf ju rëy ji nga xam ne maanaam yàgg ngeen ko def tey ngeen ñëw feddali ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci duru mboolem diwaanu Saalihiina gépp di leen fàttali rek li nga xam ne maanaam moo ñu fi dajale ñun ñëpp
muy mbirum diwaanu saalihiina di daayira bi nga xam ne maanaam moo lëkkale turandoo Serigne Saliou Mbacké yi ak soppe yi. daayira bi nag ñu ngi ko taxawaloon ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacké mu waxoon ñu ne fépp fu liggéey bi toll rek naa koy yëg loolu moo waral loolu bokk na ci li waral ziar bi ñu koy ziaree ak jox ko sunu addiya. beneen ponk daayira bi mooy liggéeyu Xelcom ji waaw loolu yaakaar naa mooy ñaari ponk daayira yi. kon nag ginnaaw mbooloo mi dañoo jógee fu sori am loo xam maam dañ koo yaakaar biir kër Serigne Saliou muy ay kàddu yoo xam ne war na leen a jariñ te képp ku fi ñëw rek loola jariñ moo la yëkkati ak foo mën a bàyyi ko. képp ku fi ñëw rek loola jariñ moo la yëkkati ak foo mën a bàyyi ko loolu nag bu ñu mayee ak teewlu tuuti rek incha allahu taala képp ku dem buñ la laajee loo jëlee ca daayira ba da nga mën a wax li nga jëlee ca daayira ba te it yaakaar naa da nga fi jëlee loo xam ne njariñ lay doon loo xam ne dana la jariñ àdduna fii jariñ la fële. kon nag di leen bàyyiloo waat xel liggéey bi rek ñu gën koo jàpp te xam ne liggéey bii kat du ay fo nañ ko gën a jàpp te xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa yombul. képp ku suñ borom subhanahu wa taala taw fay xel nga bokk ci waa kër Serigne Saliou mu taw fay xel la nga doon aw turandoo wala doon ab soppeem man nga koo doon ba pare sa xel du nekk ci liggéeyal ko waaye nga doon ko ba pare yàlla suñu borom subhanahu wa taala dogal nga koy liggéeyal. kon nag loolu war ngaa xam ne du sax njàmbaar coobareel suñu borom subhanahu wa taala la waaye du njàmbaar. kon nag loolu nañ ci maasi sant yàlla bu baax a baax te xam ne lépp loo xam def nañ ko rek du njàmbaar ndimbalul suñu borom subhanahu wa taala la. bi ci desin mooy danañ jox Serigne Cheikhouna Lo mu ubbi ñu ci Serigne bi buñ noppee jox Serigne Souhaïbou Ndoye mu saral ñu li nga xam ne moom la Serigne bi doon wax nga xam ne maanaam kàddu yi ñu bëri ci mbooloo mi dégguñ ko bu noppee dinañu ko saral insha allahu taala bu ñu mënee laala tuuti ci Serigne Saliou tamit moo laalal ci insha allahu taala kon Serigne Cheikhouna Lo bismillah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi suñu sang bi nekk ci kër gi di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ñu ngi koy jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér te mbooleem naal yi nga xam ne Serigne Saliou naaloon na ko te def ca lamman lépp la ca desit mu yéene ko yàlla na ko yeggale ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasul di yëkkati nuyoo ak cant ak ngërëm di ko teg ci loxol suñu jëwrin Serigne Souhaïbou Ridwaan xam naa ne diggante bu xat sax ci la ñuy waxe ndax koo xam ne sa ñaari jëwrin ci kër Serigne Saliou dañ laa séq muy Serigne Souhaïbou Ndoye mi nekk ci sama wetuk ndeyjoor ak Serigne Xasan Sall mi nekk ci sama wetuk càmmoñ wax dëgg yàlla diggante bi xaw naa xat ci man lool xam naa li may def rek mooy ubbil ko moom Serigne Souhaïbou bu ñëwee lépp lu ngeen bëgg a dégg ci sëriñ bi ci ndigal yi sëriñ bi joxe ak lépp lu ngeen bëgg a xam ci dunduk Serigne Saliou yaakaar naa moo ñu ca sut am lef waaye di sant rek nag mbooloo mi nga xam ne ñoo fi daja tey ñëpp muy diiwaanu saalihiin di leen ñee lool wala ma ne sax di ñee sunu bopp ndax ñun ñi fi daje ñëpp kenn ci ñun koo ci bëgg a génnee ci diiwaanu saalihiina coola dana bari ndax benn ay turandoo yuñ tudde sëriñ bi ñoo fi daje ak ay soppe te turandoo yi la ko jur ak cofeel la ndax nit ki mënoo koo tudde lu toll ne doom te fekk amoo cofeel ci moom amoo yaakaar ci moom kon nag mën naa ne ñun ñëpp ñoo ngi ñeewu ci jataay bi bu baax a baax a baax tey ñaan yàlla ñu yàgg koo fekke tey waxit ne diwaanu saalihiina day mooy néeg bi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala ubbil ñëpp ñu war caa dëkk
keneen ku tànn feneen ngir dëkk fa it yaa ko tànnal sa bopp waaye borom bi subhaanahu wa taala moom lim ñu sant mooy ñun ñëpp ñu doon ay saalihiin ak saalihaat te lool nag liy firnde li mooy bi nga xamee ne bëgg naa wut ku ko wuutu ci kaw suuf bam tànn nit ne ko yaa ma fay wuutu la ko malaayika yi wax xañ na seenu fiiraange mën na koo jur ci lu baax dañ ne ko atajaalu fiiha man yufsidu fiiha ndax da ngay wàccee ci kaw suuf si koo xam ne bu fa demee da koy yàq waaye borom bi subhaanahu wa taala xamal leen ne li ma xam naa lu ngeen xamut ba tax mu wàccee nit ci kaw suuf kon day mel ne ginnaaw ñee yaakaar nañ ne bu fi wàccee day yàq te borom bi subhaanahu wa taala am pas-pas bu wàccee ko fi kon borom bi moom lam jàpp mooy bu fi wàccee day defar dafa war a defar bokk ndax huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha moo ñu sàkk ci suuf ba pare ne ñu dundal suuf si nag mooy safaanub li ñuy wax taxrib mooy ràppal ko ci imaan ràppal ko ci lislaam ràppal ko ci lixsaan yàlla ñu ci yàlla musal kon képp koo xam ne nee nañ saalixu nga dafa am lu ñuy xaar ci yow ndax saalix mooy kan mooy ki baax mooy ki yéwén mooy ki amal ñëpp njariñ te yàlla rekk tax kooku mooy saalix kooku nag la ñuy xaar ci moom mooy mu doon muslix ndax saalix bu doonut muslix day mel ne rate na mission bi nga xam ne moom la ko borom bi subhaanahu wa taala sant ndax la tax mu def ci moom lam def ci moom ba tax mu doon saalix mooy mu nekk muslix doon exemplaire boo xam ne ab lamp lay doon buy niit aw yoon te yoonoo doon yoonu njub ak yoonu mbaax ñépp topp ko ci kon nag képp koo xam ne nee nañ la sëriñ saalihu nga tudd wala sax nga di soppeem na la wóor ne am nga responsabilité bu rëy boo xam ne mi ngi gàlle ci saw loos boo ko yëgeeg boo ko yëgut responsabilité ba mooy ban mooy nga doon muslix mooy kuy defar di wax lu baax di jëf lu baax di ko yéene kon kenn ku nekk ci ñun na fas yéene bu koo xam ne daal yaa ngi tuddoo ne dangaa sopp sëriñ saalihu wala ngay aw turandoom na nga xam ne responsabilité bu rëy tege na ci say wagg boo ko yëgee ak boo ko yëgut ndax sëriñ saalihu moom nga ne moom nga sopp wala moom lañ la tudde te nga war a jël ci moom ay jikko ndax li kullin min ismihi nasib loolu la ñuy wax kenn ku nekk tur wan la tudde faaw nga jël ci ab cër am nga ci ab cër bokk loolu tax na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na tur yu mu fi fekkoon waaye da koo soppi ndax tur wa tekkiwut lu rafet kon nag képp koo xam ne dañ la tudde sëriñ saalihu na nga xam ne day moom muslix rek nga war a mën a doon doog a amu lay lu dul loola rek foo mën a duggit dëkkoo fa néeg ba nga war a ubbi dugg fa daal mooy doon muslix kuy defar te nag loolu la ñu borom bi subhanahu wa taala sant ndax wala tabgil fasaada fi lardi inna allaha la yuhibbul mufsidin yàlla bëggut kuy yàq te sëriñ saalihu moom defar rek moo ko taxoon a jug ñin ko dippa it ak ñi ko sopp ñëpp loola moo war a doon seenu cër ci di defar di wax lu baax di ko jëf te di ko fësal te rafet nañ ci njort lool nag ci ne noonu rek lay demee ndax li ma wax léegi ne li kullin min ismihi nasib kenn ku nekk aw turam da cay jël day feeñ ci ay doxaliinam kon nag yaakaar naa jëmmi tur yi muy saalix bu feeñee ci suñuy doxaliin faw ñu doon ay muslix yal na yàlla dëgëral mbooloo mi te saalihu it yàlla def leen ñu màgg te doon ay muslix soppe it yàlla borom bi subhanahu wa taala dëggal seenu cofeel ci seeni xol ci seen digganteeg sëriñ bi ndax mbir mi lépp cofeel rek moo ko lal ndax cofeel ca la ñuy mën a jote ngërëmul sëriñ bi ndax fa nazratul xubbi min ash-shaykhi ila muridihi hiya al mazaya wal ula xoolub cofeel bu jugee ci sëriñ dem ci taalibe loolal ay may la loola ak kawe la ak yëkkatiku la te mooy tax la nga bëgg nga man ko lay tax na xolub sëriñ bi sedd ci yow mooy nga mel na nga war a mel kon ñi ngi jégglu ci kaddu yi ni ma ko waxee rek xat na ci ñun lool ci ndax yu bare bari dañ doon ubbil rek sëriñ Souhaïbou xam naa bu ñëwee li ngeen bëgg a dégg dëgg da ngeen ko dégg incha allah di ñaan yàlla feccil ko aw làmmiñam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin
mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax noo ngi jéggulu bu baax a baax di nuyu kilifa yi fi teew sëriñ Lamine Kane bokk ci jëwriñu dongo yi egsi léegi ak sëriñ Cheikhouna Lo mi doon jël kàddu yi te kàddu yi gàttu lool waaye fees dell ak maanaa nag am solo lool daanaka liñ bëggoon dégg lépp ngi ci biir ay waxam di nuyu sëñ Hassan Sall bu baax sëriñ Cheikh Mor Dieng di nuyu diiwaanu saalihin yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu góor ñeeg jigéen ñi di ko jaarale ci jëwriñ sëriñ Saliou Samb kenn ku ne ñu ngi lay nuyu nuyoo bi gën a sell bi gën a tedd di leen jaajëfal ci yëngatu yi ak liggéey bu am solo bi di siyaare itam ci barab bii ñu toog muy barab bu barkeel barab bu bari njariñ ak ay taarix barab bii ñu nekk benn barab la ci barab bi Sëriñ Tuubaa yi moo ko sancaloon boppam muy kër gi barab bii defoon na fi nekkuwaay boo xam ne li ëpp ci lim daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am mbind fii la ko daan binde xam naa ne xasida ak Matlabul Fawzayni moo ci gën a siiw waaye bari na yeneen xasida yu mu fi binde li tax a siiw Matlabul Fawzayni xaj na da ko fee binde ba noppi mu jëmaat ci barab bi rek waaye daan na fi liggéeyal boromam Sëriñ Saalihu Mbàkke mi ko dëkke woon it daan na wax ne dana jafe lool kër gi nit teg fi tànkam fu Sëñ Tuubaa musta teg tànkam ndax dëkk na fi juróom-ñaari at te ku ne xam na ne sëriñ bu mag bi ni ko yàlla bind woon moom jamono bu jot mi ngi ci dara dox di dem ak dikk ne mu dugg fa fu mu dëkk juróom-ñaari at mën nañ ne barab yëpp baagante na ko kon barab la boo xam ne ku ci dugg rek sa xel war a dal ziar bi ñu doon ziar itam muy ziar bu am solo boo xam ne daanaka comme waxtu wi jot na dafa mel léegi ñu taxawal julli dañuy tënk rek kàddu yi sëriñ Cheikh yi liggéey bi ñun ñëpp ñu ko fekkee ñu ko jëf ñëpp rek bu yeboo ñu maase sant yàlla dañ ciy sant yàlla nun sant ci sëriñ Touba sant ci sëriñ Saalix sant leen ci yéen ñi nga xam ne yéen a fexe yéen a fexe bañ fekk ko ndax nun jëfuñu ci dara coono bi yéen a ko toggoo li mat a def lépp yéen a ko def dajale seen addiya dimbali ñu ba ñu man koo fekke ba mën a bokk ak yéen ñaan gi sëriñ bi ñaan ak cant gi mu cant loolu nag daa yomb lool te yéen ñu ko taw fi xel te it olof day wax ne fekke muccul kon ñu ngi leen di sant muy liggéey bu am solo nag boo xam ne ni ngeen ko waxee sëñ Cheikh da ngeen ko wax ne ko liggéey bi da ngeen ci doon dàkk ak bëggam waaye na ngeen xam ne daje ngeen ceeg bëggam ndax li ñu baaxoo xam ci mbooloo mu ñëw ci sëriñ Cheikh bu ngeen toogee ba mu nuyoo nuyoom boobu muy tàllal loxo wax asalaamaaleykum ba noppi da daan def tekk déglu ñi ñëw lu ñu indi ak lu ñuy wax su ngeen ko waxee ba noppi mu door leen a tontu tey jii nag man lii ma fekk dafa demewut noonu dafa mel ne moom mi waroon a tontu moo njëkk a wax te xam naa la waral loolu du dara lu dul bi ko sëriñ Saalihu Samb mii joxee kayit bi nga xam ne li ngeen indi ci addi yépp ci ngeen ko bind day mel ne la mu gis ca kayit wa sedd na xolam ba mënatuloo woon téye aw làmmiñam la mu njëkk a wax mooy mbooloo mi ñëw de yi méngoo nañoo ak addiyee ji ñu indi mbooloo mi ñëw méngoo nañoo addiyee ji ñu indi daan ne te addiyee ji sax de nii ngeen ko defee rek lañ ko taamu ndax xaaj yi ngeen ko def mooy yombalal njàngin wi muy jus o am ak xat samia ak yaasin kanaan noonu la ko ñett yooyu sax bu ci ne noonu la ko jaare tudd ko ci làmmiñam daa di wax ne nag ñi ko indi ak li ñu indi delloo na ma xel ko mu mel ne maa nga fa daa di waxit ne dana mel ne day ñi dajal addi ji ku leen xool dana xam ne miin nañu daara ndax bagage daara lañu indi di liir di wax ba egg ci limu jës bu yi ak muwaahibu yi
yaakaar naa ne bu nekk téeméer la moom moo yoroon kayit bi man gisumoon kayit bi moom moo ko tiim waaye ci moom laa xamee ne jës bu yëg Mawaahibu ñoo ëpp muxaddimaat yi ndax dafa wax ne muxaddimaat yi de bu dollee ko woon ba toll ne jës bu yëg Mawaahibu dana fi gën a baax loolu lépp ay tawféex la yoo xam ne li ngeen jëf ci seen doole jëf ko ci seen alal Sëriñ Tuubaa mi ngeen ko doon jox teg na ci bëtam te sedd na xolam te murit bu nekk loolu rek lay sàkku loolu rek lay sàkku yaakaar naa ne li ma jàpp ci ay kàddoom loolu la mooy loolu waaw mu dolli ci sax nag daan ne nag na ngeen xam ne loolu suñu seexu naa lu mi moom la wax léegi kenn ku ci ne nit ku nekk ka ñu ko tuddee da nga am ci moom ab cër boo xam ne mi ngi bàyyi ko tur woowu ñu la tuddee daane nag kon dafa mel ne cër boobu ngeen am ci moom moo leen wom mat ba ngeen mën a jëf ju tawféexu ji loolu yaakaar naa moom laa ci kii sëñ Saliou Samb mi ngi doon dégg ak sëñ Cheikh Touba Faye naa lu ma ci fàtte mën nañ leen koo fàttali bi ma jëlee kàddu yi dem ci seen tur li nga xam ne moom la ma kilifa yi waxoon ne ma naa leen ko jottali muy sëñ Saliou Samb ma wax ko ci sama làmmeñ te fekk na mooy li ngeen ko yéene woon a wax moom sëriñ Cheikh mooy ñaar rek moo leen fi indi benn bi mooy siyaar ji seenub sëriñ ñaareel bi mooy sant yàlla ba noppi te di ko seedaloo cant gi moom sëriñ bi siyaar nag dafa war ci diggante taaliba bu nekk akub sëriñam cant gi nag dañ koy def sunu borom mi nga xam ne moo nu bind def ñu ay julit waaye itam di sant sëriñ Touba mi nga xam ne moo ñu may tawféex joo xam ne nii kenn ku ne ci ñun ba nga màggee xàmmee gis ne Saaliwu lañ la tuddee nga sant ci yàlla lool wax it ne lii ngeen indi da ngeen koo indi rek ngir dàkku ci bëggu sëriñ bi waaye ni sëriñ bi jëflanteeg yéen mel na ne yéen gis ngeen ne am ngeen ci ak bëggam daa di wax sëriñ bi it ne ko lii ñuy dàkk nag bu ñu sañoon dinañ am loo xam ne sa ndigal lay doon buñ koy jëfati ne sëriñ bi nee na nañu jëf nangam sant ko ñaanal ko xamal ko ne ko mbooloo mi kat dafa bàyyikoo ci barab yu bari yu bokkul am na ñu bàyyikoo Dakar am na ñu bàyyikoo Thiès am na ñu bàyyikoo Saint-Louis am na ñoo xam ne itam ña nga ci bitim réew te bokk ci liggéey bi ñooñu ñoo fi daje am na it ñu leen rax ñoo xam ne ay jigéen lañ yoo xam ne ñenn ñi seeni doomu lañ tudde Sëriñ Saalix ñu xamal ko loolu am na ñeneen ñu ci raxet ñoo xam ne nii ay soppe lañ ñooñu ñëpp nag ñu ngi lay maase di lay ñaanal ak libu kaamil yi ñu jàng bi ñu jàppee xam nga juróom-ñaar fukk nga ma xool juróom-ñaar fukk ak juróom-benn yoo xam ne bi ñuy waaj ziar bi lañ ko tàmbalee jàng ngir ñaanal ci Serigne Saliou mi ñu leen tuddee sunu borom dolli ko ay ngërëm ñaanal ko moom Serigne Cheikh itam sunu borom gën ko fee yàggal te may ko ak wér loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo jóge ci yéen ñu jot ko Serigne Cheikh ba muy tontu dafa wax ne. dafa mel ne li mu waroon a tontu lépp dafa fekkoon mu jiital ko ci ay kàddu waaye dana ci wax ñaar benn bi mooy dafa wax ne diiwaanu saalihin gii de man mii am naa ku ma tudde Sëriñ Saaliwu ma nga xel koom baa yëgal ngeen ko Cheikh Touba Faye na ko waaw mu ne na ci bokk foofee sax yaakaar naa ne ab jël am na fa ba ñu toog diggante bu yàgg boo xam ne kenn waxatul beneen ba ci des itam mu ne nee ngeen de ay soppee ngi ci kon day mel ne ku sopp ku ca nekk ñu lay tudd sopp gi nga sopp sëriñ bi moo tax nga bokk ci daan ne nag bu fekkente ne ay soppee ngi ci man Cheikh Mbacke mii kanaa sax foofu la si mos laa daan ba tam lay joxe daan ne man Cheikh Mbacke mii bind leen ma ci soppe yi ma nekk jëwriñu daayira bi noonu la ko waxe kon bu ñu jàngatee kàdduy sëriñ bi man jàpp naa ne amul dara lu ci jara dolli lu ma naan sëñ Saaliw newoon na wala nangam wala lu ma leen di bégale sëñ Saaliw ndax li ngeen am ci mbégte ci kàdduy sëñ Cheikh yi damaa jàpp ne da ngeen waroon a jóg di tartar yi kenn ku ne di jéemal laajte fu muy jaar ba dem ndax ku yendoog sab sëriñ mu bégale la nii ci boppam bégale la nii ci ay jëf farlu rek moo ci war ak gën a góorgóorlu
maa ngi fàtte itam ci kàddu yi yaakaar naa sëñ Saliou waxoon na ma naa wax ne dañoo bëgg fépp fu nit nekk ku ñu tudde sëñ Saliou ci àdduna bi nga mën a ñëw bokk ci daayira bii ndax ñoom dañoo jàpp ne nit buñ la ko tuddee yaa war a yor këram loolu it bokk na ci liñ dugal ci noppi sëriñ bi. kon man de li may njëkk a wax mooy sant yàlla bu baax a baax ci ànd gi ma ci ànd sant yàlla itam ci sëriñ bi ni mu gërëme jëf ji gërëme ni mbooloo mi ndax jàpp naa ne da ngeen a góorgóorlu ba dajale mbooloo takk seeni jëf guddeeg bëccëg àndandoo ñëw siyaare sëriñ bi la ko jiitu ngeen def seen assemblée générale ndax dara rawuma ci waaw lu ci ne Cheikh Touba Faye mii dama koy wax di ma ko wax lu baree bare ba ngeen defee seen assemblée générale ngeen tànn Serigne Saliou Samb mii mu nekk seen jëwriñ loola moom seenu tànn la seen coobare la waaye nag bis ni ki tey sëñ Cheikh dafa tànn boppam ngir jiite mbooloo mi loolu mooy li ma jàpp ne wax dëgg yàlla diiwaanu saalihin war na koo sant yàlla te it turandooy Serigne Saliou yi ñi ngi nii ñi ñu tudde Serigne Saliou ñi ngi nii Serigne Cheikh mi fi nekkal Serigne Saliou bis ni ki tey moo nekk seen kanam di seen jiit jàpp naa ne nag Serigne Saliou Samb mii dafay nekk rek li ñuy wax à la forme waaye dëgg-dëgg nag sëñ Cheikh jël na liggéey bi teel ko boppam loolu war ngeen cee sant yàlla bu baax te gën a góorgóorluwaat te li ngeen weesu ngeen fàtte ko te jaajuwaat xam na sëñ bii kat fa mu jëmee ak yéen tàmbaleegu leen loolu rek mooy kàddu yi gën leen a góorgóorlu gën a sonn ci yaatal ko ndax lii yomb naa yaatal ndax tawféexi kese la sëñ Saliou ñi ngi ko tuddee kenn xamul duñu toll dañoo bari lool te sëñ Seexuna Lo wax na ko léegi ku ñu tuddee doom rek ku ñu tuddee sëñ Saliou rek cofee la tax ñu tuddee ko léegi nag bu ñuy dox di dox a dox ba ki ko fi nekkal moom jël liggéey bi teel ko boppam man jàpp naa ne bis ni ki tey képp ku ñu tuddee sëñ Saliou war ngaa jéem a xam diiwaanu saalihin gi fan la nekk nga ànd ci ndax loolu fi mu ne nii mooy farata ji te loolu it dañ koy tàmbalee ci sëriñ Saliou yi nga xam ne tey jii lañ gën a àdduna loolu seen waajur yi am tawféexi ñu tudde seen doom sëñ Saliou nañ ci góorgóorlu bu baax ña nga xam ne dañoo dem ba xàmmee te tudd sëñ Saliou nañu góorgóorlu ci diwaanu saalihin loolu rek moo doon kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw li ci des itam mooy ci bégaleem yi mu bégle wax na ko ñaari yoon dafa wax ne doon nañ leen tàngalal café damaa xamul ndax dafa jiiti siyaar bi wala sëñ Saliou Samb mi tontu ko kàddu yi am taalibe ne ko Mbàkke de café gaa ngi bëgg ñëw waaye man xam naa ne bi mu naan ko mi ngi bëgg ñëw xamul fu café nekk waaye day tontu taalibe rek sëñ Cheikh daan nekkoon na ngeen ko xaar ndax yéen lañ koy defal bi ñu noppee bu ñu demee ba noppi ba siyaar ba lépp jeex mu ne da ngeen di wax fu ngeen bëgg ñu fekk leen fa ak kafe ga ñu fekk leen fa kon nag damaa jàpp ne loolu lépp ay teraanga la ay bégle la ay soññe la moom moomu nag nga xam ne mooy Serigne Cheikh te defal leen lii mu leen defal lépp bëgg naa ngeen xam ne deesu ko jot ci diine ji ñu nekk deesu ko jot ci yoon wii ñu nekk du ci ak taalibe du ci ak jub du ci ak ragal yàlla du ci ak maandu comme nag ku mu ne maa ngi ci sa kanam maa la jiite loo nekkoon war nga koo yokk te xam ne ku gaawub tànk nga àndal kon nag dara waratu leen lu leen filli rek di daw bu baax a baax rek yàlla nañ ci dajeeg tawfeex sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah. day mel ni ñi jiitu ci kàddu yi li mata na wax lépp wax nañ ko ndax sëriñ Cheikhouna Lo dafa wax ni daayira bii mooy diwaanu saalihiin nee na mooy néeg bi nga xam ni suñ borom subhanahu wa taala fi la bëgg jaamam yépp di fa yeewoo
keneen ku gis leneen ba nekk faneen tamit fii la suñu borom di xaar loola nag ngir am ko weesuwul kenn ku nekk ci ñun xam ni boo xësee nekk am saalixu muslix rek moo la dese saalix mooy ku baax muslix mooy baaxale jéem a baaxale buñ tënkee waxi sëñ Sohaybu bi ji li muy gudd gudd ak li muy am njariñ lépp mooy li sëñ Cheikh baaxoo di ñu ko wax ni sëriñ bi de moom daa jàpp ni jiw yi nga xam ni sëriñ bi tànnan na leen yóbbu leen fi bërëb am lu mu def ci ñoom yéeneem ci moom mooy ñooñee mu def mu beran foofa mel ni pépinière buñ noppee ñu tas ci àdduna ngir baaxal goxi àdduna bépp sas woowu nag gisuma ci ku ci jiitu ñu tudde saalixu yi mooy li fi sëriñ Saalihu nekke woon te mooy baax tey baaxale gisuma ci ku ci ëpp aw sas ñu tudde saalixu mbir nag boo ci jógee di ca jëf ñu jox la ab yóbbal akub soññee bu doy sëkk loola tawfiix la ab soññee nag munta raw sëriñ Cheikh ni la maa ngi ci sa kanam sëriñ Sohaybu bu wax na ko léegi deesu ko jot ci pëstéef akuk dogu ngeen bind ma baatu président la jiitu la jëfandikoo ma nekk seen président la sëriñ Sohaybu bu nee na bi muy wax ma jiite mbooloo mi nee na baatu président la jëfandikoo nee na ma nekk président mbooloo mi kon loolu lu leer naññ la ni ko sëriñ Sohaybu bu waxee nag ñun ñi ko xam nekk nag moom ci daara ja luñ musaa nekkandoog moom bu xëyee duñu wax dem leen ma ñëw day xëy nekk ca ñu xëy fekk ko ca kon noo ngi leen di ñaanal suñ borom subhaanahu wa taala yokku nu tawfiix ñun ñëpp ba lii ñu amee fii tey te mooy jaajiwaat gu bees pas-pas bu bees buñ fas yéene amee fii ci jataay bii buñ fi jógee ñu gën a tas liggéey bi gën koo yaatal gën a yokk pëstéef yi te xam ni dara ëppatul njariñ ci kaw suuf lu mel ni ñuy def kon damay wax rek li sëriñ bi wax am na am sëñ Saaliwu ca sama kër sëñ Cheikh Touba bis ni ki tey nañ ko bind mu bokk ci cofeel gi nag moom ba mu nekkee bañ waxee soppe yi rek lañ dugal ñun ñëpp di bëggee ñëpp ci ndax ku ne xam na ñëpp cofeel gi ñu am ci sëriñ Saaliwu noo ngi leen di jégalu bu baax di leen ziar di bëggee bu baax a baax mbokki góor ñi ak jigéen ñi ndax mbooloo boo ci gisee ay ndaw ak jigéen sa yaakaar war caa gën a dëgër jigéen ñi day ba lislaam di door ba léegi fu lislaam musaa soxlaa ñu gis leen yonte bi sallallahu alayhi wasallam bala ko feeñoo ko ca xaaroo xiraat mu ñëw gëlëm xamatul fu mu nekk pëstéef ak taxawaayu jigéen moo ko delloosi taxawu ko taxawu yu mat sëkk ba liggéey bi mu doon def mu mën koo def ba mu dooree liggéey ba tamit xare yaag fu mu mas di nekk suñ gestoo ñoom góor ña gis jigéen ñi kon yéen jigéen ñi nga xam ni yéen a ngi ci biir liggéey bii ak yéen ndaw yi ci nekk làbbali leen képp ku sëñ Seex nekk sa kanam daal taxaw wala taxawaalu wëratu la ñoo ngi jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.